internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey vendredi di 21 octobre 2022 ñu tàmbale kook yéenekaay bii di Vox Pop. ñoom nag dañoo fasal seen xët wu njëkk jafe-jafe yi nga xam ne kon am na ci wàllum luwaay ak dëkkuwaay fii ci Sénégal ak nag lañ ca waxtaanee ci 4e salon national de l'habitat ki nga xam ne nag moom mooy njiital gouvernement bi di fësal kon la nga xam ne fas yéen nañ ko ca def. ñëwaat nañ itam ci mbir mu doy waar ñu ne mu xewee diggante centre ville Bandia ak fu ñuy wax buuxu ñu ne nag ak ndaw soo xam ne kon daa am jëkkër te sax ëmb ba am 5 mois moo doon tëdd ak li nga xam ne moom mooy patron. Le mandat yéene kaay fësal seen xët wu njëkk njiital Tchad di Mahamad Déby ñu ne nag moom booy xool sax ab reykat bu mag la ko waral nag moom mooy démb dafa am daal ñu ne lu jege juróom fukki nit wala boog lu ko ëpp yu fa ñàkk seen bakkan gannaaw bi ñuy manifester nag ndax ànduñ ca la mu wéy toog ca nguur ga. L'info yéenekaay fësal ci xëtam wu njëkk li ñuy woowee maladie tropicale négligée mooy ay feebar yoo xam ne nag dañ koo xaw a doyadal ak nag ana naka la raxas suñu loxo mun ñu ca muccalee. Stade yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk mondial 2022 fi mu nekk ni nag weer ci des Sénégal wala suba mag matcham bu njëkk ak ñii di waa Pays-Bas ñu ne nag ñii di gaynde am nañ ca ay avantage. Réew mi quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Macky Sall ak ñamuy fal ci ay poste daal de responsabilité ci nguur gi ñu ne daal moom dafa mel ni daal ñëpp la bëgg a satisfaire. ñëwaat nañ itam ci mbirum Aminata Touré mi nga xam ne nag bindaat na ab lettre président bu assemblée nationale di ko wax daal ci fal ya ñuy fal ñoo xam ne dañuy bokk ak njiitu réew mi. Les Échos yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk fële ca Maka Koulibantang ñu ne nag poste de santé ba ñaari semaine a ngi amuñ lii di courant. ñëwaat nañ itam ci mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr ñu ne fi mu nekk nii nag njiital Pastef léegi ñu woo ko kon mu dem foofale ca yoon ngir ñu déglu ko ci mbir mi. Direct News fasal seen xët bu njëkk mbirum Aminata Touré ñu ne fi mu nekk nii nag Benno Bokk Yaakaar fi mu nekk nii taxaw nañ tem ngir daal fexeel ko wante itam ñii di opposition booy xool dañ ko dumóoyu loolu nag tax bañ ne ndax moom dana daal kon mën a génn ci loolu. Témoin yéen kay fësal mbirum 3e mandat ñu ne nag kii di njiit réew mi Macky Sall daal la wokkoon Abdoulaye Wade moo ko xuri. Tribune yéen kay fësal seen xët wu njëkk Petrosen mi nga xam ne ñu ngay weddi Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall ñoom nee nañ li nga xam ne moom mooy pétrole bi ak gaz bi Sénégal dina ca gagné lu toll 50 jàpp 60% ci ay bénéfices. Le Soleil yéen kaay fësal seen xët wu njëkk jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci wàllum dëkkuwaay ak loyer fii ci Sénégal ñu ne nag kii di Amadou Ba di njiital gouvernement bi daal fësal na kon jéego ya nga xam ne ak doxalit bi nga xam ne nguurug Sénégal bëgg na ko caa def ngir indi ay saafara. Walf Quotidien fësal seen xët wu njëkk présidentiel bu 2024 ñu ne nag opposition ba daal fi mu nekk nii ñu ngay ngembu ngir waajal xeex bi ñu fasal nag Ousmane Sonko ak tournée ya muy def Malick Gakou Khalifa ak Karim Wade mi nga xam ne ñu ngi xaar ñu amal ci ñoom amnistie. ba léegi Walf Quotidien fësal seen xët bu njëkk la amoon démb fële ca Tchad ay ñu doon manifester ndax ànduñ ca la kii di daal Mahamad Déby des ca nguur ga kon ba tax ñu doon jàmmarloo ak takk der ya lu toll ci juróom fukk ñàkk fa seen bakkan. L'Observateur dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy ab épidémie de tuberculose muy sëqët su bon si ñu ne nag dafa wulewaat ñaay fii ci Dakar Thiès Diourbel Ziguinchor Kaolack ak it Saint-Louis. Libération ñëw nag ci ab plainte boo xam ne Sirius Télécom di société bu mbakk yu fay bi nag ñoom ñoo ko porte plainte kon waa Free di leen laaj lu toll ci 9 milliards ak lu tegal. ñëwaat nañ itam ci mbirum faat boobu ñu faatoon kii di Aminata Touré te ñu koy wax Meta am na nag kuñ ca tegoon loxo ñu ne moom nag bàyyi nañ ko toppeetuñ ko dara wante nag enquêteurs yi fi mu nekk nii daal ab oto boo xam ne da doon topp soxna si moom la ñuy wër. Enquête yéen kay ñëw ci campagne agricole 2022 ak dossier bu mu ca amal muy nag wax daal yaakaar bi nga xam ne ak njàqare boo xam ne kon am na fi mu nekk nii ci ñi nga xam ne ñoom ñooy béykat yi.
Le Quotidien fasal ci xëtam bu njëkk jafe-jafe yu am ci kër liggéeykaay bi di Dakar Dem Dikk ay bis yoo xam ne dañoo pante amuñu ay daal pièces yoo xam ne dañ leen ko sax war a changé ki nga xam ne moom mooy njiit lu bees na nag ne bu ñu soppul doxalin dinañu gën a suux. Bés bi la jour moom lañ koy jeexalee ñoom nag dañoo fësal ci xëtam bu njëkk ana naka la Sénégal di def ba moom boppam ci wàllum dund rawatina li nga xam ne moom mooy sax mburu bi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo lu bëri ñoom nag ñu ngi doxi jéego daal ngir xool nan la ñuy def ba suñu pepp yi muy dugub yeeg mboq yam ñoom seen nan la ñuy def ba di ko jaxaseek fëriñ bi pour jafe-jafe manque fëriñ bi am ci àdduna kon ñu mën caa indi kon li nga xam ne moom mooy ay saafara.